عبدت رب العالمين مع الأمين والأمين وانخاد سبره الأمين لكلكلي وجسدي عبدت رب العالمين. dajjal nag ni ma ko waxee léegi mooy fitna ji gën a rëy yonent bi dafa wax ne diggante bi yàlla sàkki àdduna ba bi muy jeexee amul fitna ju fi gën a rëy fitna dajjal waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu bare waaye nag wax nañu itam mandarga yi nga xam ne ci dañ koy xàmmee mooy ak génnam kañ lay génn te ak génnam dana fekk jamono moom jaxasoo lool ay xeex bari lool diggante jullit ñi ak yéefar yi loolu yonent bi wax na ci lu bari ba dañ xaañu bañ ci taxaw ba tey bokk na ci màndarga yi nga xam ne moom la yonent bi wax njëkk Masiixu Dajjal di yow mooy xiif bu métte métti ak coon maanaam xeetu bekkoor bu rëy rëy boo xam day am njëkk Masiixu Dajjal ndax yonent bi dafa wax ne dana am ñetti at yoo xam ne at moo xam ni lim daa taw buñ ko xaaj ñetti xaaj benn xaaj ba rek moom lay taw waaw maanaam ñaari xaaj rek mooy ñëw moom lay taw at ma ca topp bu ñu xaajoon lim daa taw ñetti xaaj ñaari xaaj rek maanaam benn xaaj bi rek lay taw ñaari xaaj du ko taw at ma ca toppaat nag moom dara du taw dara wala nag bekkoor am bu rëy rëy nit ñi nekk ci coono yi ak xiif bu métte jamono yooyu nag ci lay génnee. ba tey bokk na ci màndarga yonent bi wax ne mooy jiitu ak feeñam mooy dana dem ba nit ñi fàtte ko daanaka nga xam ne kenn du ko fàttali nit ñi duñ wax ay waxam jamono yooyu itam lay feeñ ay màndargaam itam mooy moom nit lay doon koo xam ni ay tànkam day soree ba tax na ab doxam fi ne dox bu ñàng lay doon kawaram itam kawar gu fundooñ lay doon benn bët bi itam day doon bët bu pat yonent bi daana wax ne suñu borom moom pëttul te Masiixu Dajjal dafa pat yooyu yëpp ay màndarga la yoo xam ne day feeñ ci moom diggante xar kanam gi dañ ci bind kafara nga xam ne jullit ñëpp koy mën a liir bërëb bi muy génne itam am na wuute yu bare am na ñoo wax ne Xuraasaan la gën a jege te mooy ci Asie ci diggante Iran ak diggal boobu ñoo Xuraasaan bi ngook waaw ca Iran mi ngoog am na itam loo xam ne itam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki ñuy wax xadisu ki ñuy wax soxna Fatima bintu Qays nett na xadis boo xam ne bu gudd la Tamimu Daari xadisu Tamimu Daari leeral na loo xam ne itam ba tey gën naa jaxase mbirum Dajjal ndax booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñëw nett li ko yonent bi woowaa Madina gépp bañ mu wax Tamim na ko nettaliwaat ko xadis bi gàttal gi mooy Tamimu Daari dafa wax ne dañoo mës a dugg ñoom ab bato wala gaal nekk ci biir géej gi yàlla dogal nag ñu réer lu mat weer woo xam ni du si géej leen di awante xamuñu fu ñu dem ba teer nag ci benn dun boo xam ni ndox moo ko wër ci wet yëpp xamuñu ne fu mu nekk ci kaw suuf moom noonu bañ fa teeree am benn mbir bu génn boo xam ni kawar geeku muur ci wet yëpp léppum kawar la moom doo xam ne kaw gi suuf gi gisoo dara léppum kawar la kawar ne ñu ne ko yaay kat mu ne mooy al jassaasa ne ñu ne jassaasa mooy lan mu ne leen daal yéen am na ca néeg ba la ngeen di seet mburngal ma le am na fa koo xam ne moom yitte woon na leen booy ngeen dem gis ko
ñeen ñi tàmbale tiit ndax jàpp ne kii moytu seytaan lay doon wala ginnaaw moom maanaam mu xamee woo kanam ak suufam moom. léegi biñ ñëwee ci néeg boobu nag ñu gis fa koo xam daal nit ku mel noonu mbindeef mel noonu monsieur fu ko gis rëy lool waaye ni ngeen ko takk nag ceene ko ci ay bërëb ndax loxo yi noonu. bi mu ñëwee moom moo leen laaj nga leen yéen fu ngeen jóge ak luy seen mbir ñu leeral ko niñ def ba réer ba agsi foofu mu laaj leen nag ay laaj leen tooli tàndarma ya nekk biisaan nu mu def ndax mi ngi meññ ba léegi wala meññatul ñu ne ko mi ngi meññ ba léegi mooy leen balaa yegg dootu meññ. mu laajaat leen bu xayratu tabariya moom it ndax ndox nga ma ngi am ndox ba léegi wala amatu ko bu xayratu tabariya ma ngi ca diggante Syrie ak Urdun diggante boobu la ne Urdun ak fële ak Palestine. mooy leen balaa yàgg ndox ma dem dootu amati ndox. laaj leen beneen bëtu ndox itam ñu ne ko moom it ma ngay am ndox nit ñaa ngay bay ca ndox ma mooy leen balaa yàgg moom it ndox ma dem. mu laaj leen itam ana nabiyul ummiyina mooy yonente bu arab yi ndax feeñ ne ñu ne ko waaw ñu mu def ak ñoom mooy leen ñoom de ñu bari ñoom topp nañ ko. mooy leen nag xanaa kon man sama mbir leemu kii ne leen man nag maay masiixu dajjal balaa yàgg danañ mu bàyyi bu ñu ma bàyyee ma wër suuf sépp ba mu des Màkka ak Madina rek laa du mën a dugg wax ca wax yu bare nee na loolu nag bi mu ko waxee yonente bi moom tamit daa ñëwoon di jébbalu si ab nasaraan la woon yaakaar naa bu ñëwee ne yonente bi woo waa dëkk ne leen ngeen ñëw déglu li tamit di wax loolu day war a ni kon moom mi ngi dund moom Masiixu Dajjal. moo leen balaa yàgg danañ ma bàyyi ma génn te bu ma génnee adduna sépp naa ko wër. am na nag ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dafa am ci wetu Amérique wetu fi ñuy wax Floride benn triangle boo xam ne moom la ñuy wax musallasu Bermuda triangle boo xam ni daanaka gaal du fa romb gaal gu fa romb day suux avion yi itam avion bu ñu ar ci kaw te cëpp day daanu wala mu def accident ñu bari la ñu xam ne foofa fa la Masiixu Dajjal ni waaye loolu ba tey amul firnde mënu su cee am tegtal doon nag bërëb boobu moom bërëb bu xoromu la mu ñuy wax musallasu Bermuda ci wetu tefesu Florida ca Amérique diggante la boo xam ne moom musallas sakkalu musallas la amee ni triangle bi nga xam ne yàlla daa dogal ci atum 1850 rek jamono yooyu maan lim nañ lu xaw a jege juróom fukki gaal yoo xam ne suux nañ fa nga xam ne gaal gu agsi ba foofu rek day suux alors ba fi ne nii borom xam yi xamuñu ma lan moo tax gaal yi suuf ñeen ñi dañoo wax ne suufu géej gi dafa am tremblement bu ci am boo xam ni mooy tax gaal gi bu ci tollee faw mu suux am ñu ne loolu it mooy def effet ba avion yi buñ ko jegee moom it dañuy daanu waaye lu mën a xew foofu moom bërëb bu xorom la waaye loolu it ba tey kenn mënu ci dog moo tax jëmmi bërëb bu mu ne moom Masiixu Dajjal moom kenn mënu la ko wax yàlla daal moo ko xam moo ko tënk ci bërëb nit la koo xam nit yàlla bum na fi fekk man loolu lay wax ba monsieur Fary mi ngoog Masiixu Dajjal nag buy feeñ am nay mandarga yoo xam ne moom la ñu xamee ne mi ngi waaj a ñëw yooyu yonent bi tudd na ci arab yi dañuy gën a néew dee ba arab yi néew arab yi gën nañoo bëri nag fii ne nii niñ leen xamee ni gën nañoo bëri arab yi moom dañoo yàgg bëri loolu yonent bi tudd na ko ci bokk na ci lim ci tudd itam malxama mooy xeex bu mag boo xam ne day wax diggante jullit yi ak ñi nga xam ne ñooy chrétiens yi ak kii juif yi xeex boobu moom juif yi sax dañ koy tudd lu bëri lu muy tudd ñoom Harmageddon yaakaar nañ ko
xeex boo xam ne ñoom dañ koy waaj maanaam diine yëpp ko xam xeex boo xam dana am moom bu mag ci mu ci jamono xeex boobu itam ginnaaw xeex boobu la Masiixu Dajjaal di feeñ loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadiis imam Ahmad wax ne imraanu baytil muqaddasi xaraabu yathriba wa xaraabu yathriba xurujul malhamati wa xurujul malhamati fatxul Constantiniya mooy capitalu Turquie Istanbul wa fatxul Constantiniya xurujul Dajjaal ba tey bokk na ci mandarga yi nga xam ne balaa Dajjaal a ñëw foofu faw loolu xew Yonent bi waxoon na ne bekkoor bu méttee métti ak taw boo xam ne maanaam at yoo xam ne li daa taw ñaari xaaj yi moom lay taw at yi ca topp lim daa taw benn xaaj bi lay taw at ba ci topp nag du taw dara at yee nag bu jàllee nag ci la Masiixu Dajjaal di ñëw yooyu it ba tey yàlla def na at yu mel noonu yaakaar naa ñëwaguñ am na ñetti fitna yoo xam ne waxoon nañ ko ci ginnaaw waxoon nañ ci lu bari yoo xam ne Yonent bi tudd na leen ne faaw ñu ñëw ba jàll Masiixu Dajjaal doog a ñëw mooy fitnatul axlaas ak fitnatu sarra ak fitnatu duhayma ñetti xeeti fitna la yoo xam ni Yonent bi wax na ko ci xadiisu Abu Daawud bi nga xam ne waxoon nañ ci lu bari moom it léegi nag Dajjaal naka lay génne Dajjaal ni muy génne moom mooy bis bu neexee suñu borom rek tabaaraka wa taala dañ ko tënk fi bërëb ginnaaw dañ ko tënk moom faaw de saa yu neexee suñu borom rek ci lay tënk ci lay génn waaye nag soxna Xafsa Seydina Abdullah ibn Umar bokkam mas na ko ñëw wax ko ne ko dama dajeeg Saafut nu Sayyaat nga xam ne waxoon naa ne ñu bari dañ ko tegoon Masiixu Dajjaal ci jamono Yonent ba dama dajeeg moom wax ak moom ba mu mer waaye bi mu meree neen daa funki ba mujj fees del kii bi yoon wi neen Cheikh soxna Xafsa ne ko yow xanaa kooku bu ko merlooti ndax xanaa xamoo ne Yonent bi nee na Masiixu Dajjaal ci mer lay génne moo tax ma xam ne kon moom xëy na mooy mer maa ay mbiree xew mu mer yàlla def mu jaare ci génn wala ay jafe-jafe yoo xam ni day tàngal xol yi mooy am mu jaare ci génn mel na itam du yàgg ci kaw suuf bu ñëwee moom Masiixu Dajjaal Yonent bi wax na ne kal ghaythi istadbarathu riih gaawaay bi day mel ne ngelaw maanaam njëkk muy taw ngelaw yooyu fii jaar ak diggante bi ak simila saale mu taw diggante boobu ni muy gaawee daanaka noonu la ñëwug Masiixu Dajjaal di gaawee akuk demam akuk génnam fi ñeent fukk itam la fi am ci yenn riwaaya yi am ñu ne ñeent fukki fan am ñu ko firee ñeent fukki leneen waaye ñeent fukki fan mel na ne moo gën a dëgër waaye nag fan yooyu bokkut ak fan yii nii masalan ci am bis yoo xam ne day tolloog at ci sunu at yi am bis yoo xam ne day tolloog weer bis yoo xam ne day tolloog ay bis saxaaba yi sax laaj na Yonent bi maanaam bis yooyu buñ ci àggee nan la ñuy def ci julli yi mu ne leen leen koy nattale xam li ngeen bis yi ngeen daa am bis yu nattale yi waxtu julli fu mu ko mës a jot waxtu maanaam ngeen nattale ko xam ne fii kat tisbaar waroon naa jot nga julli foofu tisbaar wax dañ koy nattale di jullee noonu loolu yi ba tey itam dinañ ci taxaw xam naa ci kanam waaye lu xel nangu la maanaam jëmmi suuf si moom ci mujj gi moom mel na ne dana bari yu ci xaw moom fi mu ne suuf si xam nga day wër boppam day wër boppam wër bu gaaw mooy indi 24 heures yi maanaam bu wëree ba dellusiwaat fu mu jóge woon loolu mooy ñaari fukki waxtu ak ñeent yi wër boobu nag fi ne tey bu gënoon a yeex rek masalan daw bi muy daw di wër boppam nii bu gënoon a yeex fi mu ne waa xam nga jamono ji day gën a bis bi day gën a yàgg xam nga te loolu lu mën a am la te borom xam wi scientifique yi ñu ngi wax lu mel noonu lu mën a am la dem ba suuf si ni muy wëree boppam yeex ba benn bis diire masalan lu yàgg ab semaine wala comme ni ñuy wax ne loolu lu yenn mën a la léegi Dajjaal itam bërëb yëpp lay dugg moom ci kaw suuf ba mu des Makka ak Madina loolu moo root ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Makka ak Madina Yonent bi dafa wax ne Dajjaal du fa mën a dugg
ay malayka ñoo fay taxaw di ko sàmm bu dee Madina moom dana ñëw ba Uhud montagne yu ñëw Uhud dana fa ñëw ba taxaw fa ci ginnaaw montagne ma dafa am suuf soo xam ne suufu xorom la yonent bi neen dana ñëw ba foofu dana taxaw ci kaw montagne ma sax am na xadis boo xam ne yonent bi dafa wax ne Dajjal dana ñëw taxaw ba ci kaw montagne mi mu ne leen fekk yonent bi booba xadis bu gudd la dafa wax ne dafa wax yawmul xalaas wa maa yawmul xalaas saxaaba yi laaj ko lan ma yawmul xalaas mu ne Dajjal ci boobam day ñëw ba ci dëkk bii di Madina Munawwara nee na bu fi ñëwee ba taxaw ci kaw Uhud day wax gaayam yi mu àndal na leen maanaam boobu du mën a dugg ci dëkk bi ndax malayka yi moom ñoo ko du may mu dugg waaye neen foofu lay taxaw joxoñ jàkk yonent bi ne leen hada qasru Ahmad al abyad hada al qasru al abyad noonu la ko yonent bi wax ne pale bu weex bële bërëb bu weex be njénni bu weex le mooy njénnil Ahmad sallallahu alayhi wa sallam li ci yéeme nag mooy jëmmi photo yi nga xam ne moom lañ tiim jàkk yonent bi photo ko bërëb ba daa weex wuuteeg bërëb ya ko wër jëmmi jàkk yonent bi daa weex tal photo yi ko satale di photo daa weex tal wuuteeg yeneen kër yaag yi ki des loolu ci lu yéeme da ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moom dana ñëw ba jege foofee bu ko defee bokk na ci fitnaam nag waxoon naa keroog nag fitna ju rëy la ndax yonente mosu fee jaar lu mel ne daa wax aw nitam ne leen am na fitna juy ñëw te mooy fitna yu masiixu dajjal gis nga noonu bu ñuy julli sax faw di ñaan yàlla musal ci fitna yu masiixu dajjal mi ngo sëñ bi gis nga da koy tudd ci Matlabul Fawzayni ñaan yàlla musal nu ci fitna yu masiixu dajjal waaw foofu it mën naa fi wax ne jëmmi sëñ bu mag bi itam gis naa ne moom wax na ne yàlla musal na ko ci dajjal ci boppam dajjal ci boppam moom du ko wut si waaye waxee ni nag ndax mën nañ cee déggee ne murid yi dëkk yi murid yi loolu it moom aajana taxawaay waaye sëñ moom wax na ne jëmmi dajjal moom du ko wut si moom am na bërëb yoo xam ne sax am na ci bërëb yoo xam ne man am na fu mu wax ne laa yantaxi li jihati dajjalu dajjal du ñëw du jëm fi ma ne fu mu ne dajjal du fa ñëw moom wala alladina bil fasaadi jaalu am na fu mu wax sax ne ay këram duur yi laa yan xuulaha dajjaalu samay bërëb dajjal du fa jaar loolu moom lu wér la ni mu ko waxee waaye ndax noonu murid yi mën nañ ca dugg fi xam ne fii ne dajjal du fi ñëw loolu moom xam na ajana kii waaye lu mën a xew dajjal moom fitna ju rëy la joo xam ni ndax fitna ji mooy moom yàlla da koy jox dafa am ay xam nga nit ñi dañoo gaaw a gëm maanaam luy nuru xar baax yooyu daanaka am ñoo xam ne yooyu rek moo leen mën a gëm te dajjal day yor àjjanaam yor sawaraam tey boo ko gëmee mu dugal la mu boole la ci àjjana ji boo ko weddee ci mu dugal la ci sawara wi léegi fi ne day am na benn riwaay boo xam ne yonent bi day wax ne day yor ndox mu sedd guy ku ànd ak moom mu jox la ca nga naan yor sawara bi tamit waxam ne ku ko weddi mu tàbbal la ca mi bokk maanaam bokk na ci fitnaam itam mooy fi ne day ñëw ci dëkk woo leen ci ñu gëm ko ndax moom day wax ne mooy yàlla moom day wax ne moom yàlla mi daa yabal yonente yëpp mooy dikk den moom mooy rabbul alamin léegi waa dëkk ba buñ ko toppee dëkk ba dina tàmbale taw naat même jur gi sax ca bis ba dañuy gis jur gi tàmbale maanaam yor am soow moo xam ne mosuñu ko am jur gi am yaram daal di dégg nga maanaam jur gi kaan ñëpp dañu xam ne yu bokkut ak jur gi ñu amoon moom jur gi ñi yooyoon sax dañu tàmbali dégg nga am yaram amum soow naataange daal di ñëw waaye dëkk bu mu jaar woo leen ñu bañ surtout jullit ñi moom dañ koy xam waaye dëkk bu mu jaar bu leen wooyee ñu bañ fa saase bekkoor dana tàmbali dootu taw foofa du taw te itam moom jafe-jafe daal fay tàmbali itam xam nga loolu lu xoromu la maanaam ku ànd ak moom xéewal da nga ci daal di nekk léegi moom kon te moom nag nekk ci jafe-jafe
te nit ñi surtout jamono jii nii moom nga xam nit ñi alal ak yooyu du leen neexam bu ñëwoon moom dana bëri gars yi xam naa ne bokk na ci li gën a yéemu ci biir bi yonent bi nee na dana ñëw ci sàmmum arab ab arab bi la wax waaye mooy dana ñëw ci nit rek ne ko yow sa baay bii nii nekk ci xabru bii nii bu ma ko dekkalee mu wax la ne maay yàlla di nga ko gëm di nga ma gëm nga ne ko waaw mu daal dekkal baay bi fëgg ko ne ko jugal waa ji jug daal di wax ak doom ji ne ko man maay sa baay léegi kii nag mooy yàlla bi nga xam ne moom moo fi doon yeble na nga ko topp te gëm ko bu ko dee doom ji daal koy topp yéen bi nee na nekkate maanaam moom du yee baay bi seytaane bi nga xam ne moo àndoon ak baay bi xam kenn ku ne am na seytaane bu ànd yow seytaane boobu lay dekkal mu yor jëmmi baay bi yor kàddoom xam nga seytaane moom ginnaaw mu àndoon ak sa baay ba keroog muy faatu dana xam kàddoom xam ci moom lu bare kooke mooy waxe yow bu fi mu ne nii fi ne gis nga ñu bari ñoo xam ne jëflante gi jinne masalan ak i arwaax dañuy wax taxdiir arwaax nga xam dañuy wax ne ruuxub saxaab yi nangam ñëw na waat nga xam ne dañu naan maanaam ñoom seen bopp seeni baay yooyu dañ leen di gis ak ñoom nii ci bari seytaane yi ñoo leen di foyee nga xam ne dañ leen indil ruuxub seytaane bi àndoon ak sa baay xam nga seytaane moom dañ fi yàggu bu sa baay faatu itam seytaane moom dafay ne continuer boo dee rek ginnaaw mu xam na sa baay xam ci moom lu bëree bëri xam ci kàddoom day ñëw nag di wax ak yow wax fitna jooju fitna ju rëy la am na ñoo xam ne bu ñu leen dekkal loon seen baay rek mun leen topp leen ko rek duñ ko daa topp amul sikk ñu daal di ànd ak moom dajjal moom bokk na ci fitnaam itam fitna yu bëree bëri la yoo xam ne xëy na buñ ko toppee buñ ko kii du kii waaye du ñëw ci ñi nga xam ne ñoo koy ñëkk a topp moom ñi ci ëpp mooy juif yi moom daanaka ñëpp ànd ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yatba'u dajjala min yahudi asfahan 70,000 alayhim tayalisa wax na dajjal ñi koy ñëkk a topp mooy juif yi yahudi asfahan ci biir Iran la ne foofu ba léegi nii am na juif yi dañ fa bëri lool yaakaar na gën jaa néew ñu ngi koy xayma ci lu ëpp fanweeri lu ëpp 20 junni ak juróom jëm fanweer diggante boobu lañ ko ñoo xam ne fi ne nii ci ay juif ci ay yahud te yéen tamit wax na ne foofa ñoo koy njëkk a topp xayaalisa itam mooy mbubbi juif yi xam nga dafa am xeetu mante du doon mante lu ñuy gàccoo ne lu mel ne kaala te doon kaala loolu it ba tey juif yi moom foo leen gis dañoo xaqamaat yi ñoom moom la ñuy gàccoo ñoom nag ñiy topp dajjal nag loolu yi la ñuy sol léegi nag juif yi kon moom mooy ñu ëpp ñoom juif yi itam gëm nañ ne ñoom am na kuy ñëw koo xam ni waxoon naa keroog ñi ngi koy xaar bu métti ñoom it koo xam ne bu ñëwee ci la seen nguur di taxawe ci la seen noonu yëpp di daanoo wax ne surtout Seydina Daawuda ñoom la ñu wax ne moom la ñoom daa mel ni Masiixu Dajjal moom la ñuy xaar moom donte duñ ko tuddee Masiixu Dajjal maanaam ni ma ko waxoon keroog diina june boo seetloo am na jëmm jumi xaar ci mujj jamono joo xam ne moom mooy lijjanti mbiram loolu nasaraan yi ñoom ñaar yëpp lañ gëm bu dee chrétiens yi ñoom gëm nañ Masiixu Dajjal gëm nañ itam Masiixu ibnu Maryam Seydina Isa alayhi salaam mi nga bokk na ñi topp Masiixu Dajjal itam mooy naafiq yi dëkk bu mu dem daanaka jullit ñi nga xam ne ay naafiq lañ xam nga jullit ñi moom ay naafiq dañu nekk seen biir ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñëwee Madina ci moom day yëngu suuf sa day yëngu bu yëngoo nag naafiq yëpp te dañuy dem toppi Dajjal ak ñi nga xam ne dañoo xamut ak ñi réer rek ñu dema noonu ba ñi koy toppit li ci ëpp ay jigéen lañu doon jigéen ñi ak gone yi yonent bi neen ñooy ëpp ñu koy topp mag ñi nga xam ne xëy na seen ngëm dëgër na ñoom mën nañoo mucc moom duñ ko topp waaye ñi ëpp ci ñi koy topp ay xale lañu doon ak ay jigéen du fi yàgg nag waaye bis yi nga xam ne moom lay dajal bis yooyu du bokk bis yi nii bis yi day yàgg bis boo xam ne mën naa toll ne at wala mu toll ne weer wala mu toll ne ay bis waaw
kon loolu mooy masiixu dajjal yonent bi nag laajoon nañ ko laaj saxaaba yi daan nañ ko laaj naka la ñuy def ba mucc ci moom yi mu wax ne moom la ñu mucc ci moom nag bari na bokk na ci wax na ne man samia bi dajjali falyan'a anhu képp ku dégg dajjal fexal ba sori ko bul dajeeg moom ndax foo toogeeg moom di nga bu mu tudd da nga ko gëm maanaam dajjal ci jamono jooje la muy woote ak li muy doon ak réer ak ki caaxaan day xaw a dëppoo xel xam nga xel moom léeg-léeg fi ne nun gëm gi nu gëm yàlla tawfeex lañu am ci ngëm rafet ci nun zayyanahu fi qulubikum ñu ko wax wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa noonu la ko suñu borom wax maanaam jëmmi ak kéefar moom yàllaa ko ñaawal ci suñ kanam am na ñoo xam ne fi ne ak kéefar rek moo rafet ñoom maanaam ngëm lu ñaawle ci seen xar kanam ci seen i bët am na ñoo xam ne gëm yàlla moom loolu ak doye di ak kii lañ ko teg maanaam lu ñaawle seen ci seen kanam moo tax dajjaalit bu ñëwee jafe-jafe bi mooy la muy woote kum toogal ba wax la ba noppi day daal di yanu maanaa ci yow moo tax nag yonent bi ne ku dajeeg moom fexal ba bul toog ak moom bul ko jege fenn ba tey bokk na ci li nga xam ne moo ci musle mooy ñaan yàlla mu musal la ci loolu yonent bi wax na ko ku dajeeg moom na nga ñaan yàlla mu musal la ca bokk na ci itam li nga xam ne moo ci musle dëgg-dëgg mooy jàng mokkal njëlbéeni sóoratu Kahf fukki ay yi jiitu sóoratu Kahf fi nee na mën ngaa mucc ci moom ku dajeeg moom it di jàng sóoratu Kahf itam yonent bi wax na ne sallallahu alayhi wa sallam ne da nga mujj ci moom da nga mucc ci moom ba tey bokk na ci lii musle ci dajjal mooy masalan dem ci bërëb yi nga xam ne moom du fa jaar loolu yonent bi wax na ko Makka ak Madina ak Touba insha allahu taala bokk na ci itam li ciy musle mooy xam bu wér jëmmi mbirum dajjal koo xam ne xamul dara ci dajjal moom boo dajeeg moom mu dugal la ci lam ne moom waaw loolu moom amul sikk bu ko defee itam dajjal yonent bi wax ne jamono yi muy génn day kenn du waxati mbiram bu day tax nit ñi fàtte ko buñ ko fàttee nag bu génnee nag maanaam ñi gëm yàlla dëgg-dëgg ak ñi xamoon dëgg-dëgg lislaam ñoo koy mën a xam li ko fii jëlee nag moom yonent bi itam leeral na ko bu ñëwee bu Madina dina fa am maanaam waajoo xam ni kookee ci moom la mbiram di jeexe moom day ñëw ba Madina bu ñëwee neen nit ñëpp di génn di ko seeti am ca nag koo xam ne nee na bu ñëwee moom ku gëm yàlla lay doon day ñëw ba jàlloog moom ne ko yow de maa ngi seede ne ashhadu annaka dajjaalu alladi haddathana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hadithahu maa ngi seede ne yow yaay dajjaal mi rasulullahi doon wax nee na mu dajjaal ne wax ñi mu àndal ne leen léegi ginnaaw nee na maay dajjaal léegi xaaral man bu ma ko xaree ñaari gaal moom waa ji bu ma ko reyee maanaam xar ko ñaari gaal dekkalaat ko xaar dana xam ne man moom du ma dajjal daal di wut daal di koy def noonu wut ay gars yi ñu jël ab si dag ma tàmbale ci bopp bi rek si ko ba def ko ñaari xaaj rek mu daal di taxaw ne ko dajewaat ñu dajewaat nekkaat jëm doonoon nee na mu ne ko léegi loo wax ba léegi waa ji nag nee na gën a dolli ku ngëm sax moom ne ko maa ngi gën a fetli ne yow moom yaay dajjal maanaam waxkatu lu du dëgg nga sabaanu dëgg li nga wax këzaab nga boo xam ne léegi nag dajjal bu ko rayaat nag waaye bu ko bëggee rayaat nag yàlla day def nag duñ mën ci moom dara duñ ko mën a rey buñ tegee jeesi wala dara luñ mën a teg dagg foofee nag fa da mbiram di feeñe bu ko defee nag malayka yi dàq ko foofee mu dem baytul muqaddas fekk booba mbooloom jullit ñi nga xam ne ñoom la Mahdi yu jiite foofee la leen di fekk yéen tamit waxoon na ne bokk na ci liñ ko xamee mooy ab jërëm dañ ciy bind kafara wala kaafir boo xam ne jullit yëpp a koy mën a gis
xëy na ñi dul jullit mën nañ ko bañ a gis waaye jullit ñëpp ko mën a gis mi ngoog bu dajjaal nag jógee wëree àdduna bépp ba dem Madina Munawwara ba jógee fa nag lay dem nag baytul muqaddas ca Quds ca Palestine foofee nag la jullit ña dogu ci xeex ak moom ne ba dogu ne nañ génn xeex ak moom ci leen di yàlla defal tawfeex Seydina Isa wàcc fekk leen fa Seydina Isa nag mooy rey Masiixu Dajjal moom bu ko Dajjal gisee rek di tàmbali seey daal di daw dana ko topp ba fi ñuy wax baabu ludd mi ngi ci digg fi ñuy wax Israël tey daa ne suuf la soo xam ni suuf Palestine la woon ñoom juif yi ñëw nangu ko def que ni ay camp seeni camp nga seeni militaire ak seeni soldat ña nga baabu ludd foofee nag la ko Seydina Isa di fekk faat ko léegi nag jëmmi dajjal mi nag ak lim bare ay xadis yu ci wax ak borom xam yi ci ànd ak teewul nag am na ay borom xam yoo xam ne jàpp ne moom benn du am wala bu dee am du amee ni ñu ko jàppee nii loolu ba tey nag mat naa wax ku mel ne Cheikh Mouhamad Abdou loolu la jàpp ak ku mel ne Mouhamad Fahim Abu Aybata ñu ak ku mel ne Mouhamad Rashid Rida moom jàppan ne dana ñëw waaye nag niñ ko waxee naan day am sawara ak nangam naa yooyu la jàpp ne du ci am teewul nag ñoom moom jëmmi xadis yi moom yi ci rot daa leer Masiixu Dajjal nag lu mat a tiit la waaye yonent bi daal wax ne am na lu gën a raglu ci moom te mooy ashirkul xafi mooy ngistal yaa nga wax ne ngistal laa gën a ragal ci yéen Masiixu Dajjal ak yeneen kon mën nañu taxaw ci mbirum Dajjal yan yàlla musal ci moom te làq nu boo xam ne fitnaam daal du nu jege kan ci rajo Sëñ Tuubaa bi jaahi xayril anbiyaa ahmadina almukarrami lam yanhuni daawu ixtilaal aw xatabun wala talaal waxaata li xayra xalaal mukarrimi bil asami madxu nabiil muntaqaa saaqa li xayril murtaqaa qablu waxaata li tuqaa maa ridan muazzami